waxtu juróom yaa ngi jooy balaa yaa ngi bég ngir ne mooy yàlla gi gën naa bari ana ko daan firi antique missile ba muy Serigne Salih ka daan toog ci xay gi te lu yëngu mooma États-Unis d'Amérique fépp foo ay nekk di yëngal dara koy tax loola dal mooy Serigne Salih benn tubaab nee na ki gën a am personnalité ci àdduna te gën ñoo yëm mooy Serigne Salih li aju ci ginnaawam lépp te ma nga ca xay ga gën a tilim mbubb te lu mu wax ñu def ko nee na loolu la ñëpp di wër te mënuñu ko am yu bari daje ci moom Serigne Salih ci ay maqaama yu màgg ak jëf yu màgg ak tedd ngay jikko mu doon ku yërëm ñëpp ku fonk l'islam bépp ku benn la ñëpp ku mandu Serigne Salih xulooluwut da nga daan dig koy damu di wane baatin waaye baatin Serigne Salih wanewul baatin kenn waaye ku ne xam ne kala mënta xeexu leen dara du dox te jaarut ci moom dara du yëngu te jaarut ci moom mu ne teg xay gi rek boo ma saa romb xay gi rek wala nga toog ci xay gi rek loo jàmbat xay gi nekk li ko Serigne Salih ñoowaan gi sax da ko daan waxi wax moom Serigne bi melokaanam yi ni mel ak yéeme gi xoola xel koom la jëm oto bi daw ba yàgg mu ne góor a fi ne di picc yeeg njanaaw yi sax li ñuy sabe mooy yëg sama dikk xel ko xoola woowu melokaan xoola woowu tedd nga xoola googu yërmande gi nekk ci moom yërmande ji nekkoon ci Serigne Salih kenn amutoon yërmande ji toll noonu loo wax mu sotti rongoñ ngir yërmande nit daanu na ci kanamam muy waxtaan moom di waxtaan ci Matlabul Fawzayni ba yàgg am ko daanu nit ñi jatt ko jattinu metti mu ne gaañ ngeen ko de ñu ne ko gaañul mu ne gaañ ngeen ko de muuru kanam gi dina bëri woon fan ñu gën sotti rongoñ di way ngir yërmande ji nekk ci Serigne Salih ñaata kër ci France yoo xam ne dañ ko naroon a nangu ku ko jënd Serigne Salih bande boo xam ne Serigne Saliou Amar moo ma nettali ne te tërbiyewu na Serigne Touba juróom-ñeenti at maa yore bande bi Serigne Saliou Amar moo ma nettali ne bët bu set Jibril romb ma fi jëndam yi yëngu mu jëm ci kër Serigne Salih kan nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou nee na damaa ñëw nuyu Serigne Saliou ziyaare ko waxtu koor nee na Serigne Saliou jañ moom soow bi ma jañee soow mi nee na ma naan soow mi dikk na Serigne Abdou Khadir man de damaa jàppoon koor waaye bi ma nuyoo Serigne Saliou damaa joxam soow Serigne Abdou Khadir ne ko bandaan ko mu ne ko naan naa ko de mu ne ko ñi bokk ak moom Serigne Touba ñëpp ko wagarde bu ne woon gàmm jant bi du sotti du fekk kooku mooy Serigne Saliou kooku mooy Cheikh Salih ka nga xam ne yërmande yàlla rek la lu mu wax boromam def ko yi defar ay góor yàlla yoo xam ne kenn melut ci ñoom xam-xam mu ne bu la neexee sur une suite fii ndookaa wa fii njuralin wa fii amaakinin uxra mistaxil kooma nee na boo sikki sakkaa ci li ma lay wax nee na seeti rek allahu akbar jaal xaq muntasira nee na yàllaay buur bu màgg dëgg ñëw na lislaam yëkkatiku na ci nekk Serigne Salih moo tax mboolem gouvernement bi yàlla bi buñ doon ñàkk liggéey dañuy wax ne dañoo taxaw ngir lan une minute de silence ab joueur day faatu ñu ne une minute de silence ngir wagga rek ko góor yàlla yëpp nee nañ teg kenn yëngalatu dara kenn jëmatu ci lenn ngir ñàkk nañ Cheikh Salih ma ne ku la tee dem sawara ku la dee dem sawara kooku la koy njukkale kon dañ ko war a delloo njukkal moom Cheikh Salih kon jagle gi ngeen jagle tey jëf ji ngeen jëf lu rëy li ngeen def lu màgg li ngeen def loolu mooy fàttaliku ku mat a fàttaliku mooy fàttaliku lu ku mat a fàttaliku koo xam ne ku ko jëfal ku ne yàlla sa borom nga jëfal kooku mooy Cheikh Salih Mbacké yaa alama naas bil maarufi ki gën a xam nit ñi njëkk ak teraanga kooku mooy Cheikh Salih yunfiqu fadla maalihi wa yumsiku fadla lisaanihi jël alalam di joxe ba pare noppi bari waa na kër yuy dund guddi ak bëccëg te ka leen jox la ñuy dund mooy Serigne Salih ñaata juma ñaata jàkka lañ inauguré te ñooñu du ñuy murit Serigne Salih leen jox lañ ko defare ba noppi teew làmmiñam nag kawoon ca xay ga nga xam ne dara du dox te jaarul ci ndigalam te du wax lan moo doon jikkoom tawaaduun wa xilmun wa xiyaadatun lewet ak woyof ak yaatu mooy melaw Serigne Salih Mbacké koo xam ne ku ko xool lillahi ibadan man nadara ilayhim nasran saadatan la saqawata ba'daha yàlla am na jaam nañ ku ne leen jàkk bët texe te duutoo texeet yi kooku mooy Serigne Salih koo xam ne boo ko xoolee texe te duutoo texeet ma ne kañ daan ran boo waxee ñu ne borom cant gi mu santaane xel koom goot njurul xaddaan ma ne tey kooke la ñuy seet di ko xool ci ab baraagub sen kon mbokk mi delloo si waatal sa bopp xalaataatal sa bopp ak fooy jaar ak melokaan woo mën a amee ak woo mën a jaar la la war mooy nga dëkkal sa tànk ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dëkkal sa pas-pas ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu benn waykat nee na doo leen ma laaj sëriñ bi may wax man huwa ñu ne ko ku mu doon mu ne imaamu shuyuuxi
maanaam bu sëriñ si dajee ba noppi ba am njiit nee na kay seen njiit kooku mooy sëriñ Saliou sadiqun saduqun salihun muslihun ku dëgg ku dëggal ku sellal koo xam ne lu moom loolu yëwén waggaram sëñ Tuubaa kenn melu ci nu moom sëriñ Saliou radiyallahu anhu fam eggoon ci fonk sëñ Tuubaa kenn melu ni woon moom sëriñ Saliou addee sëñ Saliou xam ak gëddam te wormaal Sayxul Xadim loolu mooy sëriñ Saliou nee na woon foo fekk kuy tudd sëñ Tuubaa ci mbooloo ku koy tudd ci lu ko jërul tudd ak ku koy woo ci lu ko jërul woo sëñ Tuubaa nee na sëñ Saliou nee na foo ko fekk ci maasam moo cay gën a néew barke moo cay gën a gàtt fan daan na sa laaw de doon ko ne am na lu jar di ko woo mooy nekk ci digg géej digg mbanding te amoo ku la dimbale nga woo ko fa boo amee ku la war a dimbale sax jërut woo daan na doon ko ne mat na ko tudde mooy loolu xoole fa mu teg sëñ Tuubaa waaye xoole rek stade yi sëñ Tuubaa terrain yi sëñ Tuubaa ku la dàq fekk ci sëñ Tuubaa ku la dàq way sëñ Tuubaa xoole li sëñ Saliou waxoon na foo fekk ci ay caaxaan fa mbooloo moom nekk moo cay gën a néew barke moo cay gën a gàtt fan daan na doon ko ne am na fees ko war a tudde mooy nekk ci digg géej nar a lab te amoo ku la dimbale nga woo ndax boo ko wooyee mu ñëw sëñ Abou Mbacké moom sëriñ Chouaïb moom sëriñ Abdoul Ahad maama nett na sëriñ Chouaïb boo ko wax ne ko benn jamono sëñ Tuubaa dana dënn ba yàgg mu ne daana daam jaay yàlla ju ne ko te géej gi di lab woo ma doon ko xetli ji moo ne bukk ci yoon wi sax de daan na moo ne bukk ci yoon wi sax de kon loola moo lay wan ne Serigne Touba buñ koy tudd dañ koy màggal Serigne Saliou lettre boo ko mas a jox mu koy jàng ba agsi ci Serigne Touba na tekk ngir warmal ko xoolal ku taxaw ci station jëm Mbuur Serigne Saliou nekk ci oto bi Serigne Saliou kay na góor a wàññi ko lu yóbbu ko Touba wàññi ko andi ko ba Touba doo la dem Mbuur ngir warmal Serigne Touba ak Touba moom Serigne Saliou nee na woon mag ñi nee na woon boo leen déggee ma jàmbat sama yaram mu metti wii rek de mala yi ni doo rek moom mooy fay sama jëmm ji sa law de mooy yàlla nit ñi day mel ne ay rab yu may jam xoole ko fa mu tolloon te yërëm jaam ñi rek ka annahu rahmatul muxtaadu taatuna daa mel ni yàlla dafa waajaloon sawara wuy takk di yanjañi ñu jël galas sotti ci mu ne giim mooy Serigne Saliou mooy koo xam ne wallahi lawlaahu ma tanaasu kullihimu ala tariqati iblisi lisi sama dia te kon ko nag Serigne Saliou ñëpp dem sawar ndax jamono coddo ak caaxaan ak fo ak moyen nit ñi di mooy yàlla ci ay portable di mooy yàlla ci ay internet di mooy yàlla ci fu ne jooju jamono la Serigne Saliou ñëw woote ñu di ko liggéeyal ku ko ñaqal mucc bu ñaq wi sotti ko rek bakkaar yi àndaale ak moom jeex liñ daan financé Xelcom ci alal loolu Xelcom génnewu ko waaye lu mu ci jublu ngir nga ñaq ngir jeexale bakkaar xool fi mu tolloon moom Serigne Saliou radiyallahu anhu ci maqaama ak dayo man day kilifa gu tedd moo ma nettali na ma Océan FM Serigne Saliou de Sëñ Tuubaa yàkkam ci na
mën na la benn électrique doxatul fi ne simple yi da koy dox li ñuy wax pirate yi original yépp taxaw ne ay pokoti rek ñooy dox kon war nañoo delloowaat ci génne sa xel ci ndaw laa damaa mel nii damay dox sama temps lan mooy temps bis dana ñëw doo tal sa temps yut gu xel ko ba daana jub dënn nga ne xaj ji say bët sa doom wala sa soxna dugg ci néeg bi ñu ne fayal diw xamuloo ku mu doon doo xam ki ngay fay ku mu doon ndax gisuloo ko ak joo ameel nit ñu laaj ko ëllëg jullit bi war a moytandiku diggante ak moroomam ak tudd gu muy tudd moroomam fu mu nekkul ak laal gu muy laal moroomam ak alali moroomam yonent bi nee na woon atadruna manil muflis xam ngeen kan moo perte saxaaba yi ne ko al muflis man laa dirhama wala dinaara la ko amul dara mooy muflis yonent bi ne déedéet muflis mooy koo xam ne jullem day mat kooram mat datta asakaam mat jëfam yépp mat ñu teg ko ci balaas ba mu waaxu bëgg a dem àjjana xusamaa yi wër ko xas na kii jëw na kii weddi na kii jël na alali kii ñuy nungu jëf yi baaxee di fayeñee ba mu jeex ñu jël jëf yi bon ñee di ko sëf ba mu demee sawara jëf yi bon ñu we lan moo jar ab jullit di tudd mbokku jullitam fu mu nekk xoolal ni mu baree léegi ci adduna bi foo mu bari mi xoolal ni mu mel foo dégg ñu ngi naan défense protection pour la sida du faju lu ko waral yaa ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la tafalun noonee gëm nañ ba nopp di war ci suuf yàlla andi lu rëy moo tax ma waxoon ci wenn way na inni aqulu wa inni al yawma zu hasanin li kasrati naabi ci réew mi do li kasrati naabi ci réew mi yi la war ata bi amradin ajaza al atiba doo gis ku koy faj ta day roy loola moo di sida mooy yàlla gi rek ko waral caaxaan yeeg moyen yi murit day sell biir ak biti du mbubb rek xaftaan bu rafet jël kaala teg ci maraakis bu rafet sa portable nga def ci clip yoo xam ne ay tubaab ba ciy séyante nga def ci xasa yi nag ak fa tey sëñ Tuubaa teg am na di ak ko def doo ko dindi nag foofu ngay dugal sëñ Tuubaa kon yow sa placement ci sëñ Tuubaa mooy foofu la sëñ bi toll aka ñaaw aka bon aka taq aka tilim nan delloo sëñ Tuubaa njukkal taxam ku mu doon Cheikhul Khadim mooy koo xam ne diiwaanu yàlla ba pay yëpp góor yàlla yi bu ndaje kenn du sëgg kenn du siggi kenn du wax te ñëw xatibu rijalullah fi hadrati liqa falam yakun minhum qaa'ilun samma qaa'im bada baynahum shamsan wa hum kawaakibu fa nuuru najuumi bi shamsi aafidu bu gaa yëpp daje naan xaar Ahmadou Bamba te ku ko neex yu bale bu jëmee diiwaan ku ko neex yu bale sëñ Sàmbay rahmatullahi di mu ne koo xam ne buy dem diiwaan kaala gi ay wàllu yàlla ci lang ngir ku ca langu doo yegg ngir leer te bu yeggee ca pey ba moom si Ahmadou Bamba ku sa di sa xefi ni ba lu dul ndigalam ñu yëg seen gëm yàlla te kenn du ko faj kooku mooy Cheikhul Khadim war ma jën ko war a jox ak màggal ak tedd nga xoolal Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ko mas a wax kaay wuy sëñ Tuubaa bu doxee fukki jéego danaan yaara mbay loo leen wax nu ne ko wuyul ku tedd ki mun a jox ma seetal gi bu nu ko joxee mu daal di jàpp na turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ